liggéey bi am na solo bi gars yi di def liggéey bi am na solo da leen dem ci forum yi comme ça su ngoon gi boo leen ñëwee fu ñu mën a dem ci Sénégal ñu bégal leen ndax musique mën na permettre ñu jël ay raccourcis jaarale ci message monsieur le ministre ñu ngi lay encourager ci démarche bi ak sa équipe yëpp sa direction yëpp ñu ngi lay encourager ci démarche bi c'est très important yow le président jox li gën a am importance li koy falaat yow la ko teg sa loxo te commencé nga ci ay jéego wóor na ma man du ma wax lu ma wóorul te da ngay dem kon nag demal waaw di nuyu le vice-président Abdou Mbow de l'Assemblée nationale di nuyu mon ami kooku mooy Pape Malick Mbaye Maodo Malick Mbaye ak direction yëpp waaye di remercier nag dëkk boo ñëwee boo duggee da ngay nuyu borom dëkk ba kooku mooy le maire Talla Sylla mon ami Talla taxaw na sunu xarit la gis nga li gën a gaaw daal nañ ko def rek njëkk li gën a gaaw nañu àndandoo ñun ñëpp def ko mooy lan liggéey pour Sénégal ku liggéeyul xam donc foofu laa leen bëgg a tàggoo di leen way benn morceau boo xamee nag lu neex du doy ah kuy kilifa lan ngeen bëgg ah Mansour dafa réer ñett bari na nañu négocier ñaar jël si leen ko monsieur le ministre ñu négocier ñaar Mansour Gaye donc léegi dañuy njëkk a def benn boo xamee ne que pour yéen la donc Moustapha